يا هلال كاي واو نعم نعم ay ad ay kala yu jigen di def ay affaire ciaga yagal lolou mom koor gi dañ ko interdit waaw lolou mo tek nak ma bëgg nga wor nga selal koor gi man mi sa ma do ma yoron ma marichu lolou umpule yowmi bama jëndal ko ñent iPhone 11 barki cenn ba jour mais legui nak grâce à koor gi mo tek ma bayiko da nit ki lo meuna def ci koor gi pour mu sel rek war nga ka def Joyal ma suma yonne ko joyal la wat